moom déggoon na ay bruit ne que dafa nekk ak benn sénégalaise xam nga léegi man su ma amoon doom bi ak moom loolu moo may nekk preuve bi. donc moom daf ma saraxu élage xam nga mu boole ci ñoom élage ak yëpp ñu may ñaan pour ma dindi doom ji. man ma bañ. moom xale ma garder xale bi. donc pendant sama grossesse. bi mu xamee ne dama biir ak yooyu déggatuma ko fenn mu disparaître. ce jour accouchement bi ñëw na. jour ak man en fait man dañ ma programmé woon césarienne donc dama ko woo 2-3 jours avant ma ne ko donc man lundi laay wasin et tout il faut nga ñëw fekk boobu ñu ngi signé Bolton xaw ma fu mu signé woon ma ne ko il faut nga ñëw parce que damay accoucher lundi et tout ma ne ko parce que il faut nga ñëw pour reconnaître xale bi mu ne ma du ma mën a ñëw ma ne ko léegi yow kañ ngay mën a ñëw mu ne ma du ma mën a ñëw ma ne ko mais c'est-à-dire ma ne ko il faut nga ñëw parce que mu ne ma non je joue ma ne ko là-bas tu joues pas tout de ban bi ngay def àndal ak sa ban nga ñëw nga ñëw pour reconnaître xale bi mu ne ma du ma mës a mën a ñëw ma ne ko loolu nga wax mu ne ma loolu laa la wax mu ne ma du ma mës a mën a ñëw. d'accord madame bi ngeen di sëy yéen ñaar da ngeen amoon certificat de mariage. non justement amuñu woon certificat de mariage mais nu mu tudd imam boobu ñu def sëy bi moom mi ngi Dakar ba tey seeti woon naa ko. moom xaritu seen famille la. ok loolu moo tax bëgg si woon.